xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Omar Talla di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kii di Mimi Touré di coordinatrice ci coalition bi ñu dippee Diomaye président fësalee akub liste bu daal di toll ci 366 partis politiques association ak mouvement ne ñooñee ñëpp ci coalition Diomaye président lañ daal di bokk kii di Cheikh Omar Talla daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. kii di Cheikh Omar Talla ne en réalité liste boobee kii di Mimi Touré di coordinatrice ci coalition Diomaye président daal di fësal ne day daal di wane que ne en réalité coalition Diomaye président amut benn poids politique ndax ne liste boobee lu muy gudd daal di bëri lool boo ciy lim ay leader politique seen lim du weesu 5 personnes te ne ci liste boobee leader politique yi fa daal di nekk du kenn ku dut son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam Mimi Touré maître Moussa Diop Cheikh Bara Dolly Mbacké ak kii di Bougar Diouf ne ci liste boobee kii di docteur Abdourahmane Diouf te mu daal di nekk njiitalu parti bii di awale ne bokku ci waaye tamit ne kii di Cheikh Omar Diagne di ancien directeur des moyens généraux de la présidence bokku ci donc ne juróomi nit ñooñee mu daal di lim ñoom ñoo daal di bokk ci liste bi nga xam ne moom la kii di Mimi Touré daal di fësal te ne juróomi nit ñooñee ñëpp kenn amu ci poids politique te ne lu koy firndeel moom mooy que ne juróomi nit ñooñee musu ñoo gañe ay jongante ci élection ci réewu Sénégal ginnaaw bañ demalee seen propre bannière donc ne Mimi Touré daal dinay amal rôle bi nga xam ne moom la ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye santoon te moom mooy que ne amal na akub massification waaye nag ne lu ko jot a daal di topp moom mooy rusit yi nga xam ne parti politique yu mag yëpp daal dinañ leen fay dàq. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.